nuyu tey jaajëfal ñi nga xam ni ñu ngi ñuy suivre ci chaîne YouTube bi waaye tamit ñi ñuy teewlu ci Traite FM Dakar 88.1 jaajëfal leen bu baax a baax tey nag ci sunu émission dañuy dalal koo xam ne rek ci ANIDA la bokk di agence nationale d'insertion ak développement agricole ñoom ci loolu la ñuy yëngu waaye nag turam moom Amsatou Niang lay wuyoo moom mooy responsable formation ak professionnalisation ci foofee nga xam ne mooy agence bi di ANIDA. ma bàyyi ko rek mu nuyoog ñi nga xam ne ñoo ngi teewlu ak ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan. waaw salaamaaleykum soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu di ziar itamit auditeur ak auditrice su Traite FM ak ñi ñuy suivre à travers la chaîne YouTube di leen béggee saa su ne comme ni ñu koy waxee rek Traite FM ak ñun yaakaar naa ni partenariat la bu yàgg boo xam ni ça date au moins de plus de 10 ans aujourd'hui. ñun tamit ñu lay jaajëfal muy partenariat boo xam ni ren jii ñu ngi sax teewee li nga xam ne moom mooy FIARA bi di foire bi nga xam ne moom la ñu jagleel wàllu mbay mi ak li nga xam ne moom mooy ressources animales waaye bu ñu dooree waxtaan wi Amsatou dañuy dooree ci li nga xam ne moom mooy ANIDA tey jii boo ñu doon wax lan mooy ANIDA agence boobu ci lan lay yëngu exactement pour ñu xam exactement ci lan ngeen di dox. ANIDA agence la boo xam ni mi ngi ci tutelu ministère agriculture et équipement rural agence la boo xam ni si ñaari mission la ko nguurug Sénégal jagleel bi njëkk ci mission yi moom mooy réaliser lépp luy ferme agricole jagleel ko ndaw ñi ak jigéen ñi ci dëkkaan yi waaye itamit appuyer et accompagner initiative privée ci lépp lu jëm ci wàllu maanaam mbay wàllub càmm ak wàllub napp yooyu mooy mission yi nga xam ni si moom la nguurug Sénégal jagleel ANIDA mu war ko def nag ci biir réew mi yëpp amul xàjj amul seen ci 14 régions wu Sénégal yëpp ci bépp département ci bépp gox loolu moom mooy liggéey bi nga xam ni si moom mooy liggéeyu ANIDA ñuy def nag loo xam ni ci wàlluk mbay la pour rafetal gën a yeesal mbay mi mais fexe ba boole secteurs yi nga xam ni si ñoo séq mbay mi yëpp muy wàlluk càmm wàlluk napp ak wàlluk mbayum dër comme ni ma ko waxee léegi waaye gën a sukkandiku nag ci lu ñuy wax irrigation bi nga xam ni ndox mi nga xam ni si ci suuf si lay génne moom la ñuy gën a def ndax Sénégal bu ñu ko xamee am na ay dex yu fi nekk am na ay lac yu fi nekk cours d'eau yi bëri nañu waaye du loolu rek la ñu am ci comme fu ñu mën jëlee ndox forage yi nag ñun moom moo doon loo xam ni moo gën a yaatu ci li ñuy liggéey pour fexe ba fépp foo xam ni si waroon nañ fa mën a bay te daaw ñu fa bay bu njëkk noor ak nawet ñu yóbbu fa mbayum dër nga xam ni si noor ak nawet dinañ di mën di bay ndaw yi di mën di yëngu ci wàllu mbay mi toog ci seen dëkk tekki ci seen dëkk. loolu daal moo tax a jóg ANIDA mais ci wàllum bilan lan lañ mën a jàpp ne jot nañ koo def depuis biñ ko créé ba tey surtout ci wàllum mbay mi ak ni ñu ko bëggee moderniser ba mu gën a mucc ayib. su ñu bëggoon def tey bilan ANIDA xëy na tënk ko dina yomb waaye ci yaatal ko mën naa ni du xaj ci émission bi ndax yàlla def na ni bi ñu tàmbalee léegi fukki at ak ñaar ci ren. fukki at ak ñaar yooyu tey mën naa la wax ni la li jëm ci li ñuy wax ferme villageoise daañu ci dellu siwaat ci kanam ci modèle yi ak li jëm ci ferme individuelle ak li ñuy wax aire agricole émergente yi nga xam ne si bu ci nekk xeetu liggéey la bu ANIDA di liggéey tey mën naa la wax ni la bu dee ci réalisation yi li nga fay fekk dina ëpp lu toll ci juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett yoo xam ne si ANIDA réalisé na ko ci biir Sénégal lépp bokkul ak nag maintenant ndimbal yi nga xam ne si mi ngi koy jagleel béykat bi nga xam ne mi ngi ci toolam wala ay initiative yoo xam ne si c'est au niveau local nga koy fekk accompagner leen gunge leen ba ñooñu mën doxal seen bopp. tey boo doon xool ci misaal bu njëkk bu ñu daan bay dañ daan wax ni bu weesoo zone nord nga xam ne si mooy côté fleuve Sénégal wala mu dem côté Casamance ak une partie vers la Gambie ñooñu rek daanaka ñu doon bay noor bay nawet. mais Sénégal léegi mbayum dër mi ngi commencé di landi ci dëkkaan yi boo demee tey Kajoor boo demee Bawol boo demee Sine boo demee Saalum fu ci nekk ñu ngi fay def mbayum dër te démocratisation wu activité yooyu ANIDA moo ko gën a taxaw moo ko gën a yaatal ci réew mi ba tey nit day gis ni fii ma nekk ci sama diwaan ANIDA kat jot na fee def benn ferme wala jot na fee def ay réalisation nga am sa alalu bopp gis ni lii kat bu ma ci taxawee man tamit mën naa def li ni ANIDA def nga defal ko sa bopp. donc loolu la ñuy wax externalité positive te bu nit ñëpp yeewoo ci loolu li muy firndeel rek mooy mbay mi ñëpp am nañ ci place suuf saa ngi fi yaatu na ndox maa ngi fi baax na ndaw yaa ngi fi
jant baa ngi fii ñuy war mën a utiliser donc jant boobu pour def irrigation donc yooyu yëpp suñu ko dajalee wax dëgg yàlla nag mbayum Sénégal dafa war a doon mbay moo xam ni alors dafay occuper nit ñi 12 mois sur 12 au lieu que nit ñi di yem rek ci 4 mois de la saison des pluies. muy la am solo waaye gis nañ ni am na ay modèle ferme yoo xam ni ANIDA da koy proposé wuteloo yenn saa yi wute loolu ak ñi nga xam ne daan nañ ko fi gis comme dañuy moderniser est-ce que ferme yooyu mën nga ci ñëwaat tuuti. merci madame Fall gis nga boo xoolee ANIDA liggéeyam dafay mel ni bu ñëwee xool benn jafe-jafe dafay xool jafe-jafe boobu luy saafara mu modéliser ko teg dawaat tuuti gisaat beneen jafe-jafe feeñaat mu wutaat beneen solution moo waral tey fii may wax ak yow mën naa la wax ni la am nañu juróomi modèle yoo xam ni li leen indi lépp lii rek la mooy d'abord gis nañ ni Sénégal ndaw yi dañu waroon di xëy di liggéey fukki weer ak ñaar ci fukki weer ak ñaar yi yàlla sàkk mais ndaw yi mënuñu ko woon def ndax lan nawet ba nawet lañ mënoon bay ndox amutoon ñu defar ay forage defar tool yu mag yoo xam ne si en relation avec les communes la ñuy amee suuf si defar ko ba noppi jël ndaw ñooñu def leen ay GIE organiser leen ay GIE ak i entreprise ñoom yoral seen bopp liggéey bi ñu leen di gunge ci tàggat ak façon ndimbal bu mën a xalaat mais lay jóge ci biir tool yi encore une fois ndaw boobu nekkul employé ANIDA nekkul itamit ni ñu koy waxeeti koo xam ni si ouvrier agricole la déedéet c'est un entrepreneur agricole c'est un promoteur agricole li ñu bëgg mooy wan ko ni ko yow fii mooy sa bureau bis bu nekk fii ngay ñëw pour tuur sa ñàkk coono gi ngay daj pour njëriñ génn yow la war mais njëriñ bu xasee génn ginnaaw bi nga fayee say bor ginnaaw bi nga génnelee tool bi wàllam njëriñ loolu lu mu gën bëri gën ñoo neex te loolu moom mooy suñu diggante ak moom loolu la moom ñu defar façon tool yooyu moom la ñuy wax les fermes villageoises misaal dañuy ñëw ci benn dëkk bi ni kat ñoom bëgg nañu bay mais amuñu moyens yi ñu defaree tool alors ANIDA ni non seen maire yi nañ ma jox suuf bu ñu ma joxee suuf ci ndimbalu nguuru Sénégal wala ay partenaires yi ñu am daanu defar tool bi te doo ngeen ci cotiser dara tool boobu ñuy defar bu ñu koy defar mën na jar ñetti téeméeri millions mën na jar juróomi téeméeri millions mën na egg sax ba milliard mais suñu ko defaree ba noppi ANIDA du ci intervenir pour liggéey mais dafay dem jëli ndaw yi nga xam ni si dañoo jël ferme bi teg ko sur carte sur un rayon de 3 kilomètres lépp luy dëkk boo xam ni si yaa ngi ci biir rayon boobu say ndaw am nañu sañ-sañu bokk ci ndaw yooyu pour ñu bokk ci itamit dafa am ay critères yi ñu tëral mooy critère d'abord équité ak justice sociale parce que lépp ñëpp il faut que ku nekk sa yëg ci sa bopp mais bu fekkente ni lépp ñëpp dafa am ñu ko aakimoo ala kulli alin dafay indi jafe-jafe kon ci diwaan yi modèle boobu moom la ñuy wax modèle ferme villageoise moderne boobu la ñu jëkkee mais ba nu ko doxalee ba noppi dañoo gis ni kat am na ñaari cible yoo xam ne si fàtte nañ leen mooy am na koo xam ne si moom am na suufam am na xëy na as tuut ñu ni kookoon nañu xalaat la lañ ko war dimbale am na keneen koo xam ne si wala ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci benn zone lu mel ni tey boo doon dem booru Pout diggante Pout ba ngay dem Jandeer ay benn borom kërëng fa woon yoo xam ne dañ doon ñot yi mënuñu woon lu bëri mais daan nañu bay nekk ay jàmbaaru fàkk tëdd yoo xam ne si wax dëgg yàlla la ñuy liggéey rafetlu nañu ko ñooñu bi ñu ñëwee xool xam ni ñii ku leen gën a jàppale dina gën a yaatu ñi ngi tolloon ñoom ci njalbeen ay ñaar fukk la ñu woon entre ñaar fukk ak fanweer mais tey boo fa demee diggante Pout ak kii bi y a presque 900 hectares yoo xam ne si ñu ngi koy emblavé ci diggante mbayum noor ak mbayum nawet. te lu koy ci jàppandal bi parce que bi ñu ñëwee xool lan moo gënoon doon seen jafe-jafe ñoom ñetti mbir la woon magasin de stockage la woon ensuite courant bi ñuy utiliser gasoil la ñuy utiliser te ñoom ñëpp bu ñu defaroo mën nañ leen tegal benn ligne boo xam ne si ñoom ñëpp mën nañ ci branché wu am seen compteur di bay ndox di bay ak ndox mu neex ñu ñëw indi transformateur bi indi ligne bi fexe ba ñoom ñëpp ñu mën faa branché wu donc facilitation la ensuite piste bi fa waroon dem nga defar piste mu dem beneen bi ci topp mooy lan encadrer leen former leen ba ñu mën di lëkkaloo ak banques yi mën nekk organisation boo xam ne si dinañuy ànd ci wàllu maanaam bu ñu bëggee ay intrants dinañu mën a ànd itamit ci bu ñu waree mën jëli par exemple bu ñu waree jaay itamit seen production donc nekk nañ kuréel goo xam ne si benn say lañu lépp lu ñuy liggéey kon daañu xam ñoom ci nan lañ koy tëralee parce que planification bi daf ci am solo formation bi daf ci am solo te loolu lépp dañ leen ko defal ba noppi nag ne leen aywa fi léegi yéen a ngi gën di yokk li olof di wax naan yokk cere dolli ñeex loolu mooy ñaareelu modèle bi moom la ñuy wax les aires agricoles émergentes bi ëpp nag doole ci aires agricoles émergentes yooyu tey moom la mi ngi ci ceeb boo demee département Kébémer vers Lompoul tey 600 hectares nga fa yoo xam ne buñ la waxee ni la xeetu meññeef boo xalaatul woon nit dina fa ñore tey mi ngi fay ñore te loolu il faut que nit ñi mën a comprendre ni li ñu yor ñun
or la boo xam ni bu ñu amee maanaam joaillier bu baax mën na ko defar ba ñëpp bëgg ko loolu mooy li am ci affaire bi te gis nga tey boo demee ceeb am na fa benn producteur bu ñuy wax Amath Sall soble Sénégal ñu ci bëri dañu foog ni dañuy importer soble rek xam naa ni yow ci sa bopp yaakaar nga ni ñun soble dañ koy importer dañ koy jéggaane rek. bari naa ci morom rek. mais tubaab yi ñuy jox soble am na benn période ci année bi boo xam ne si noo leen di jox soble te boo demee foofu gis li may wax soble boobu tey mën nañ ko conserver ci biir tool yooyu lu ëpp juróom benn weer. te loolu kon te du def dara li muy firndeel rek mooy am na ay avancées yuy tegu yoo xam ni si bu ñu ci gënee góorgóorlu gën koo dëgëral ñun ñëpp muy baykat yi muy structure d'encadrement yi muy institution financière yi alors li mu ñuy indil moom mooy mbay moo xam ni si dina tax baykat bi sawar dellu ci suuf si saa su nekk. ñetteelu modèle bi moom mooy li ñuy wax les fermes familiales naataange boobu nag moom mooy meilleure réponse pour man ci sama gis-gis bu ma nit doon laaj ban réponse nga yaakaar ni moom mooy meilleure réponse bi ANIDA apporté ci agriculture boobu la ndax dafa indi démb delloo si ko dëppale ko ak modernité bi tey lu tax démb dañu amoon tool yu ñuy wax toolu maam maanaam toolu kër ci sa ginnaaw kër da nga daan am benn jardin bu ndaw boo xam ne si mën nga fa am léeg-léeg ñaari patate voilà yooyu pour doy togg mais dañoo xëy yooyu yëpp disparaître mais boo ko bëggee indiwaat nag da ngay fexe ba kër ga ak tool bi mën a nekk ci benn bërëb ñu ni kon lan la ñuy def mooy modèle bu mel nii ngay gis dañu naan la ci misaal il faut nga am 1 hectare comme bële li taxoon mu gën a disparaître xayma nañu ko ba xam ne problème mu ndox la wala lay indi ndox mi pour nga jot ci souvent dafay jafe lool kon nag ñaar ñoon ñu ngay fexe ba saafara ko ndox mi sax fi mais fu mu mënti nekk itamit nga jëli ko te jëli boo xam ni si la mu lay coûter du cher boo régler problème boobu rek régler li ci des looloo waral ñu indi modèle boo xam ni ferme familiale naataange lañ ko tuddee ferme familiale mooy lan damay am 1 hectare bi nag ñun la wutal kayit parce que bëgguñoo dem di yóbbu alalu nguur gi fenn foo xam ne si ëllëg dafay jur coow. comme suuf si moom saa su ne coow da ci am parce que nag ANIDA joxewul suuf li mu am mooy liggéey ak commune yi wala liggéey ak koo xam ne si am nga sa suuf. am nga sa suuf 1 hectare la am na kayit yi ñun la léegi góorgóorlu sax ba tabax benn kuréel goo xam ne si am na kayitu judd. maanaam organisation la boo xam ne si ci wàllu yoon nangu nañu ni lii kat sañ nga def lii sañuloo def lii su ko defee ñun la léegi waxuñu yow sa suuf li nga ci jotagum def fi nga ci toll fii la lii laa ci jotagum def li ci des nag maintenant léegi mooy demande bi nga ñu jox ñun dañ koy exploiter dañuy dem ci sa biir zone xool li nga ñu wax est-ce que exactement noonu la comme petite irrigation la ñuy utiliser ñu xool gis ni effectivement li nga wax baax na noonu la ñu ni d'accord léegi modèle bi nga xam ne si ñun dañu koy defar dafay am benn dëkkuwaay bu ndaw boo xam ne si yow mi bay fa ngay dëkk mën nga fa am magasin ak sa waañ en même temps ci biir foofu dafay am teen bi itamit solaire lay utiliser doo utiliser gasoil parce que boo utiliser gasoil dafa mel ni téeméer boo waroon dépenser pour tool bi ñeent fukk yi ci gasoil bu la jëm pour loolu nag nga mën cee bay gën ci génne xaalis ci benn hectare du yomb kon moo waral ñun la kon nañu def solaire su solaire bi ñëwee léegi la nga waroon jëndee ci gasoil di dellu siwaat ci yow mais yokkute la pour baykat bi yokkute la pour mbay mi am nañu solaire am nañu ndox léegi ñu ni la da ngay am benn partie boo xam ne si maraîchage nga ciy def lu mu néew di bu dee hectare la di nga ci def genn wàll gi yëpp maraîchage la maanaam mbayum dër nga amaat une partie boo xam ne si ay garabu meññeef yoo xam ne si yu ñuy jaay la nga fay saxal am fa sa benn poulailler bu ndaw ànd ak itamit foo xam ne si yaa ngi fay yar ay xar wala yaa ngi fay yar sa ay nag loolu lépp bu nu ko xayma ak sa benn bassin boo xam ne si pour yar jën la loolu mooy le modèle complet modèle bi nag dinaa ci préciser ni ki nga xam ni si moom dafa démarrer activité ci biir toolam xaarul ANIDA ñëw kooku moo ëpp chance bu ñu demee ba war ko tànn ñu tànn ko moom que koo xam ni si terrain rek la yor toog di xaar. du ma ni absolument ci critères yi la parce que nag booy dimbali da nga war a dimbali koo xam ni moom mi ngi ci waar wa mais doo ñëw pour yee nit ba noppi ni ko non kaay ma dimbali ji la. parce que ki nga xam ni si mi ngi ci kaw lalam tëdd di nelaw mënul yem ak jàmbaar ji nga xam ni si jàmbaaru fàkk tëdd la bu jànkoonteeg naaj weeg coono geeg alalam ji muy jël di ko ci def loolu yéen ñaare yam doomi Sénégal ngeen mais kon kay bu ñuy tàmbali nañuy tàmbali kii ci nekk ba pare kooku gëm na ko mais kii il faut nga gëm la ko soo ko ànd ak moom donc loolu critère la moo tax dañuy encourager ku ci am suuf ku ci am tool na ko tàmbali di ci liggéey ba keroog ngay daj ci chance ñu mën a accompagner la ci programme bi te programme bi dina war a yaatu naa ci ñëw léegi ci perspective bi
lan moo ciy teguwaat ginnaaw ba am nga maanaam fi ngay bayee loolu lépp li ma expliqué lépp mooy fi ngay bayee fi ngay yareek lépp ñu war la tàggat war la former war la gunge ci ni ngay liggéeyee pour que chance su réussite yëpp ñu mobiliser ko mais bu nu waxee loolu rek yem ci te waxuñu loolu nan la ko nit gi mën a am ça veut dire que tout simplement ba léegi indiwuñu ndimbal ñu ne nag ñaari xeetu ndimbal moo mën a am benn il faut que ñu indi programme bi ci dëkkaan yi moo tax dañuy fépp fu ñu war a intervenir daañu indi information bi ba ci niveau sous préfecture yi nga xam ni si mairie yëpp ay daje ñëw ku yëg ak ku yëgul nag ñun noonu la ñu doxale mooy lépp lu ñuy def c'est à la base donc rien ne se décide à partir de Dakar implication wu ñëpp parce que tout ce qui se fait sans moi c'est contre moi. c'est contre moi donc looy def lu ne loo xam ni si pour man la da nga ma ciy boole ma mën ci yëg sama bopp parce que ànd bi ñuy ànd ak monde rural bi ànd nawle la monde rural la fonction de la ruralité c'est une fonction éminemment importante mais bu fekkente ni fonction wu monde rural maanaam ruralité dañ ko bëgg a jëndee ci liggéeyu Sénégal du dem parce que dëkk mënul nekk ay ciment ak béton kese d'ailleurs noo ngi tey le 5 juin c'est pas journée mondiale de l'arbre bu fekkente ni ciment ak béton rek la woon kay kenn du jëmbat garab te bu ñu jëmbatul garab dara du dox donc ñu ngi profité sax pour encourager gën a rendre hommage aussi tous les acteurs autour de l'arbre digression la bi ñu doon def maintenant bu ñu dellu see ba léegi ci modèle bi ci ndimbal bi dañu daan la tey 12 millions lay jar pour ñu defar modèle bi ma la wax léegi 12 millions la. lépp waaw mais 12 millions boo ñëwee ni dama lay di ndimbale ba noppi mais da ngay indi 12 millions yaa xayti kooku du la bu amoon 12 millions doo ko fa fekk. rawatina ndaw boo xam ne mos a xëy xëy na bu amoon 12 millions sax jël gaal dem lay def parce que am na ci ñoo xam ne si loolooy seen erreur bu rëy la c'est une erreur monumentale man li ma gëm mooy toog fii tekki fii parce que la may daji coono ga may daji fële coono gi ma gis fële bu ma dajee genn wàllam fii ci réew mi ma tekki te li may wax ni ma ko gëmee balaa ñu ci doon xam dara tey sama directeur général ni ma kaay ma jox la modèle u ferme bii benn ma bàyyi ko emploi am moom. nga wan xale yi ne mën nga tekkee ci sa réew. bii laa gëm man te mon rêve le plus absolu aujourd'hui c'est d'en avoir mu doon loo xam ne si maa ko moomal sama bopp te maa ngi cee liggéey keroog la ñuy xam modèle bii 12 millions la mais 12 millions yi systématiquement ku ñu retenir ce dossier am nga déjà subvention wu 50% yoo xam ne doo ko fay état bee koy gàtt ça fait donc 6 millions mu des 6 millions bu fekkente ni dañoo amaat bailleur bu ñuy accompagner ci yenn zones yi dañu am bailleur yu ñëw nekk partenaire bailleur bu defee 50% ANIDA daf ci teg 20% muy 70% 30% yi donc le promoteur bi di supporter mais 50% comme 30% bu fekkente ni moom mënul dajale sa contrepartie léegi dañuy xalaat ni dajale 6 millions sax yombul ci ndaw ñi ñu faire intervenir une institution et c'est d'ailleurs sur instruction du président de la République la ñu amee tey accompagnement wu de la DER une institution très jeune mais qui fait beaucoup de choses en même temps pour les jeunes ñu mën la jox le crédit sur une période de 4 ans. nga mën ko fay ndànk te dinaa ci dellu si lu tax affaire bi neex parce que 4 ans yi ñu la ko jox première année bi doo fay yaa ngi fay à partir deuxième année bi sooy fay à partir deuxième année bi alors li ciy tegu sooy fay à partir deuxième année bi li ciy tegu moom mooy dañ lay gunge encadré la ca ba nga jëmbatagul ca ba nga jiwagul ba ngay jaay bay comptabiliser sa xaalis bay déposer banque looloo tax ñu wax ne ni la contrepartie bi nekkul xaalis bu ñuy wàññi tekk ci loxo ndaw ñi parce que boo jëlee xaalis bi tekk ci seen loxo ñii mën nañ ci dem takki jabar ñii mën nañ ci dem wuti ñaareel ñii mën nañu dem ndayale jiko ñii mën nañu dem jël gaal gi dem seen yoon mais suñu jëlee loolu lépp def ko ci benn compte boo xam ne si promoteur bi ak représentant ANIDA ñoo koy gérer ba chantier bi pare donc garantir nañu condition d'exécution yi de sorte que entrepreneur bi nga xam ne si mooy liggéey tool boobu moom borom tool bi mën na ko tànn wala mu ànd ci ak ANIDA ci ñu tànn ko suñu ko tànnee liggéey ko ba mu yemb ñu ne ko sa caabi tool a ngi ni mat na réceptionné nañu ko léegi nag aywa sa compte yaay gérer daan la gunge nag pour wala lan moo baax lan moo bon la seule exigence mooy tool boobu ñu la jox doo ko jaay doo ko loué da ngay liggéey kay parce que am nga foo dëkk pour liggéey
am nga foo dëkk pour liggéey am nga jumtukaay yi ci war am nga aussi tout ce qui est intrant pour nga mën def production am nga ay structures yu lay encadré kon li la desee yaa xayti léegi sa doole la. lépp daal ci yow la boo ko ci defee ci yow la modèle boobu moom mooy 3e modèle bi mais am na un 4e boo xam ne si prolongement wu 3e modèle bii la moom la ñuy wax waar wi mooy lan dañu gis ni Sénégal ba léegi ndaw yi wàllu suuf jafe na ci ñoom ñu discuter avec communes yi ni léegi dañu bëgg fu nekk au moins nga def benn waar wi mooy lan fu ma waroon def benn fukki ferme naataange ma fexe ba dajale leen fukki ferme naataange yooyu bu ma waroon def fukki teen damay defar benn forage donc coût bi dafay gën wàññi ko bopp tool bu nekk ma def fa benn compteur pour wane ndox mi li ngay consommer ci ndox ñaata la ku ci nekk am nga sa dëkkuwaay ci sa kanamu tool nga am nag lépp loo xam ne si tudd naa ko léegi ci ferme naataange da nga koy am kon yow ci sa biir tool yi kon fukk yooyu ñooy bokk benn penc bi ñuy liggéeyee kon dañu delloo si waat benn genre climat de solidarité climat d'association climat de social. Voilà de social voilà pour nit ñi xam ni lépp ñëpp comme ni ma ko waxee woon sànq faaw ku ci nekk yëg ko waaye en même temps ñu xam ni baykat mooy dooley moroomu baykatam mais baykat warul doon kuy nërmel mbokkam. mais ndaw ñi tamit lan nga leen di wax ci bu ñu xamee ni bëri na ci ñoom tey jii par rapport ak ferme yi nga lim war nañ cee mën a gis seen bopp. ah absolument li ma la xam nga bu fekkoonte ne woon liñ doon liggéey teguñu ko woon di ko xayma saa si nekk di ko tagg di ko natt dañuy natt di xayma pour xam fi ñu ci toll. looloo ñu jox tey ay ratio yu am solo yoo xam ni tax nañu sawar ci ni ndaw li kaay leen lii mooy solution bi d'accorduma ak ñu naan l'agriculture est une dama naan l'agriculture c'est la solution pour l'emploi des jeunes. bëggoo ñu ne benn la ci. ah déedéet du ci benn moom mooy solution bi. parce que Sénégal fi mu toll il faut que ñu renverser la tendance on a une économie extravertie tournée vers l'importation donc l'essentiel de ce que nous consommons dañu koy importer mais il faut que nous produire te pour nous produire le secteur primaire c'est l'agriculture boobu nag bu nu ko li nu ci am ñun ci ay dotation amul Maroc bii ñëw di inonder suñu marché li nu am Maroc amu ko parce que Maroc amul dex Maroc amul suuf su tàlli Maroc juróom-benn weer lañ mën a bay ci at mi. ñun yàlla may ñu ne ko ñun am nañu dex am nañu suuf su tàlli fukki weer ak ñaar mën nañu ko bay ci at mi ma waxaat la beneen bu lay gën a jommal Maroc seen moyenne des forages yi ñuy jël defi pour am ndox la moyenne tourne autour de 300 mètres Sénégal la moyenne ça tourne autour de 80 mètres nous avons une population jeune. Avec une expérience avérée en matière d'agriculture mais loolu lépp dañ ko fi bàyyi toog nag ñun ñëpp bëgg ñëw dajal Dakar di jekk ay vendeurs à la sauvette d'accord bu ñu gisoon xëy na li may wax nii ca njalbeen mën na am du demee nii mais tey mi ngi solution yaa ngi fi te entrepreneuriat agricole nag il faut qu'on se le dise nekkul lu ñuy wax naan saxal mbaama sulli la mënul nekk parce que liir su juddoo waaxu doxin wa ñaaw li ñuy def mooy lan da ngay ànd kay di ñot-ñoti ba keroog ngay doon champion. ñu bañ a yàkkamti mais non seulement xam nga li wax na la sànq ci modèle bi li ci nekk mooy retour sur investissement c'est à partir de la première année boo doxalee affaire bi ni mu waree boo tappalewul boo triché wul mais am ci xaalis ci première année tekkiwul ni jàmbaar nga ci boo ci amee xaalis li nga war a jëkk def mooy lan laa ci jàngee ren looloo ci am solo boo defee jàngat boobu ba noppi li ci des nag maintenant dafay nekk phase u consolidation yu li ma def loolu mooy li nga xam ni kon moo ci nekk pour dire vrai ndaw ñi invite bi ñu leen di def mooy kenn mënul fekk ku ci nekk ci sa biir kër ni la kaay bureau ngi nii man ku ma doon wax tey dama naan Sénégal bu ñu bëggoon mu changer wala bu ñu bëggee changer Sénégal nanu jàpp ni tey li ñuy def nii yëpp ay calmants la yu ñuy jël di def ci question wu emploi des jeunes mais véritable question bi nga xam ni si moom la ñu war a régler de façon stratégique loolu il faut que ñu seeti ko autour de la politique de l'éducation et de la formation tey boo jëlee dëkk bu mel ni Allemagne ab ndaw balaa muy dem defi BFEM wala balaa muy dem di defi bac day am métier ba pare mais ñun Sénégal ñun ñëpp dañu bëgg a dem ba université soog a wëri métier ba noppi ni nag ni problème emploi du posé wu dañu waxante dëgg jafe-jafe day am parce que ñëpp mënuñu àgg université amul benn dëkk ci àdduna bi foo xam ne si boo fa demee ñëpp dem université mais bu fekkente ni am nañu ñu am xam-xam ñu fi nekk ñu mën tàggat ndaw ñi Sénégal soxla na main d'œuvre qualifiée nañu jël defar par exemple sur le secteur agricole les métiers de l'agriculture ñu génne métiers yooyu tàggat ci ndaw yi ku ci nekk am ci métier bu taxaw
ngay liggéey di am dara ba ngay keroog ngay mën a continuer sa njàng mottali ko pour nekk spécialiste ci sa domaine. mais jël ñoo xam ne si formation boo xam ne si da ngay jàng lépp mais doo mën dara amul sens moo ñu dal ñun ñëpp mooy suñu natt. kon daal rafetlu nañu bu baax a baax waxtaan bi Amsatou Niang di fàttali ne yow responsable formation nga ak professionnalisation ca ANIDA di agence bi yëngu ci wàllum insertion ak développement agricole jaajëfal nañ la bu baax a baax kàddu yi rafet na jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñu doon teewlu ci Trade FM waaye tamit ñi ñu doon seetaan ci seen YouTube bi jaa ngeen jëf beneen émission ak beneen agence.